سالوا محمد أختنهم خولوا جاينا سند شيخ سالوا محمد أختنهم خولوا barke borom Tuuba Mbàkke assalaamu aleykum wa rahmatullah Mbàkke noo ngi lay nuyu te di la siyaar te di la ñaanal sunu borom yàggal la fi wéral la ba li nga nam ma sumbal Tuuba lépp yegg te naal boo sumb mu yegg te nga sumbaat yeneen i naal Mbàkke te nga àndul ak noonu sa taalibe yi te loo ci woote yàlla bu nu ci kenn mën Mbàkke noo ngi siyaar bu baax di amaatuk cant ci dikk gii nu dikkaat ci sa wet muy dikk goo xam ne dikkuk sàkku téef la waaye dikkuk dagaan la waaye dikkuk sant ngir yëg ak dolleeku ci sa jëmm ji Mbàkke Mbàkke njaboot gii di fondation Sopp Serigne Saliou di njaboot goo xam ne yàlla dogal nu bëgg la lool te bëgg gi di dëgg yàlla dogal nu sopp la lool ngir sopp gi di dëgg di ay ndaw yoo xam ne danoo jekki rek mel ne leerut yàlla da leen di xeeñ waaye xamuñu fan la xamuñu nan la xamuñu ndaka la waaye mel ne dañoo dégg ci yonante bi mu wax ne ëllëg yawmal xiyaam nit ku nekk ka nga soppoon fa mu nekk rekk ngay nekk ñu xemmem lool nekk ci sa wet xemmem lool nekk ca wetuk Serigne Saliou nu far jël sunu bëgg gépp sowal ko ca moom nga doon ca sunu bunt te doy ñu ko sëkk ndonte matunu la ay taalibe Mbàkke waaye di toroxlu di jéggalu waxtu wu jot ak saa su ne Mbàkke njaboot gii ñu àndal di ay ndaw yoo xam ne fii nu toll mën na noo bëgg yàlla bëgg am yitte dem ci yàlla waaye day mel ne sàggateeg ndaw mën na leen a fàppi ba nan ko war a defee sax duñ ko defee
loolee nag dal nu nuy ay tawat yu bari ñu yëg ni doomu aadama kat ni muy tawatee ci yaram bay dem di seeti kër docteur ngir mu saafaraal ko noonee lay amee tawatug ruu Mbàkke te nun suñ tawatug ruu yàlla dogal na yaay suñu médecin bi koy faj Mbàkke moo tax noonu a kanam di torox lu tey nàmp si leeri yàlla yi nga xam ne saa bu nu toogee ci yow mu gandu koo ci ñun ngir sag mbaax ngir sag tab waaye dimbaleeg yàlla gi ba waxtu wu jot nga nuy may ndimbal loolee dinu ko wan guddi dinu ko wan bëccëg ba nu koy yëg waxtu wu jot Mbàkke ci loolu yi bu tey dagaan mel ne daa am teraan kii nga nu defal tawféex kii ak ndimbal yi nga nu defal day mel daa am lu ñu ca topp luy ak cat mu jëfandikoo sunu dikk gii nag Mbàkke dig raxasu te yooyee yépp xéewal yi nga ñu defal Mbàkke te loolee mooy ñàkk a sant te loolu lii moom ak ñàkk a yëg yi nga nu Mbàkke waaye noo ngi lay seedeel Mbàkke ne toog gii nu toog ci sa kanam dara warulu ko lu dul doon ay wayu tawat ci seeni ruu te yëg ne ci yow rekk lañ mën a nàmpee leeruk yàlla loolee moonu fi di Mbàkke di ñaan nu tawféex defal nu ndimbal ndonte yaa nga ca waxtu wu jot defal nu xaas Mbàkke waxtu wu jot ndax kat ndaw ñii am na nu yéene liggéeyu Serigne Touba bii nu ànd koog yow Mbàkke ndax kat dig nga nu ko nu ne wan nga nu ko nu ne te defalee it nga nu ko nu ne Mbàkke Bàlla waaye day mel ni loolu yi waxtu wu jot ak saa su ci ne la ñu ci yaakaar ne moo ñu ca mën a dimbali ak mën ak ku xam te Mbàkke dikku ku amutuk xam la dikku ku amut la dikku ku néewu kàttan la di sàkku si ndimbal ak kàttan ak mën di tuub bu baax ci kàddu yi di jéggaluwaat bu baax di mu mel ne addiye ji moom la ñu dikkoon indi ko boole ko di tuub lool ak di toroxlu ak yi nga xam ne moom la ñu lay tàyyee addiye ji lee nga xam ne nag Mbàkke moo jëm ci suukar ak ceeb ak diwlin yëg ne tawféex kii nga nu def ci daara ji ba ne ñu danga koy sànc si waaye dalaloo ñu ko ci siyaar bii nga xam ne mooy bi ñuy dikk si ci yow di nàmp si ay tawféexi yàlla dikk googii nag moo taxoon bi ñuy ñëw ñu waajaale yooyee ngir sunu mbokk donga yi nga xam ne waxtu wu jot danga naan ñun dañoo war a ñëw di leen nemmiku si ñu indil leen loolu ñuy tuddee ab sërica kon Mbàkke noo ngi tuub tey jéggalu ci lu nu yëg ak lu nu yëgut biir ak biti wasalaam rahmatullahi taala wa barakaatu. asalaamaaleykum sëriñ bi nee na ginnaaw bi mu leen delloo ab nuyoo teg ci cant nee na day mel ne kàddu yi jarul guddal ndax wóor na ko ne li ne ci xolam ci ak nammeel ci yéen ak cofeel ci yéen ngir jëmmi sëriñ bi nee na wóor na ko ne loolu moo nekk ci seeni xol yéene nee na day am loo xam ne nag dañ koy lëm noonu rek waaye lañ ca am lépp ci ay xalaat yaakaar na ne du xaj ci li des ci waxtu wi nee na day am loo xam ne day mel ne wax na ko ba tàyyi ba amu na ko ay yoon mooy day mel ne lii ngeen di def nee na ab liggéeyam la woon moom moo waroon a sol ab dàllam
ñëw kenn ku nekk mu taxaw ci buntu néegam nuyoog moom soññ ko ci lii nga xam ne mooy yoonu yàlla lii nga xam ne mooy sëriñ bi. nee na loolu nag yéen ci ngeen nekk moo tax day mel ne loolu rek doy na jërëjëf. nee na li ci topp nag mooy tawféex ji leen yàlla defal ba fii ngeen toll ci ay at ngeen të saytaane te bakkan te àddina daw wuy ji yàlla. nee na loolu cant ga ca yell loolu suñ boroom rekk ko xam. nee na mi ngi ñaan sunu boroom nag ci barkeb sëriñ bi yàlla na dëgëral sunuy jéego ci siraatal mustaqim. nee na yàlla na seyal sunuy xol ci gëm yàlla ak yonente bi ak sëriñ Tuubaa. te leeral ci sunuy xalaat te fasal nu ko ci sunuy xol te tàggatal nu ko ci sunuy cër te nu sax ca te bañ a dang daay. allahumma amin. nee na xanaa dem te dellu si rek ndax bëti nammeel yi mu am ci yéen day mel ne xool leen ko sax xaju fi waxuma laa nag di leen di ko waxtaane ak yéen. nee na waaye mi ngi ñaan de ni Sëriñ Tuubaa bëgg ab murit mel ko sunu borom dara tëwu ko mi ngi ñaan mu def ko ci noonu. nee na kaamil bii ngeen indi ak àddiye ji ngeen ko booleel dafa mel ne dafa bokk ci mu'jisaati sëriñ bi ci kéemaani sëriñ bi. nee na loolu nag yàlla na ko yàlla saxal ci sunuy jëmm te royaatal ko ci sunu njaboot yépp allahumma amin.